إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أريكم بخير وإني أخاف عليكم. am na lu yeneen bi waxoon muy lu daw yaram dani Huud mii ak mbokkam ñoo ma fi jaawloo kon nekkate nit léeg-léeg dina tiit ba gaaw a fi jaaw yeneen bi moo waxoon loolu mu ni Huud mii di saar yi mu jàng ak mbokkam ñoo ma fi jaawloo ndax liñ ciy wax ak dàgg yéen ciy dàggeeg soññee ciy soññee rawatina laay bi nga tàmbalee wa ilaa madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi u'budullah maa lakum min ilaahin ghayruhu wa laa tanqusul mikyaala wal miizaan loolu sama classe bii lay waxal commerçant yi yonent yàlla Shuayb bi ci Madyana la ko si borom yónni woon dañ daan peese boo xam ne jarul di woon bu dee ku jàngut ku mel ni man bu ñëwee buñ peesee liñ indi muy téeméeri kilo bu dee 100 mu war a nekk benn 1 ak ñaari zéro buñ ko peesee ba noppi dañuy bind benn 1 ak benn zéro ni ko 10 moom du ci xam dara bu ko dee mu jàpp ne li indi 10 kilos la fekk 100 kilos la loolu suñ borom wàcc leen ba dàgg leen ci ba buggal leen ci. te bu leen dugal doon ci daara ji ak mu ngeen doon alxuraan moom deesu ko doon ci mokkal ko rek déedéet da nga koy jàngi ba noppi doo ko doon waaye boo ko jàngutoon it doo ko doon kon yàlla leen yàlla def mag te def leen magum lislaam te seen way jóge fa ñu tooga fa ñu jaaroon bay agsi fii yàlla leen fa yàlla jaar leen ba ngeen yegg fa ñu yeggal. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد إنما هو إله واحد فإياي فارهبون صدق الله العظيم. jërëjëf soxna soosu doon jàng jàng mu am solo moom mu neex te rafet te leer it ko ñaanal yàlla borom bi subhanahu wa taala def ko magum diine defal ko taxawaay bu mat sëkk ab taxawaay jàng na alxuraan yoo xam ne wax dëgg yàlla daw na yaram xam naa ni ñu koy sant waaye di sant bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo ko doon jàngal mu jàng nag ay aayaat yoo xam ni aaya yi dañuy fàttali ndeysaan sunu soxna yi bu njëkkaat wàccuwaay ban amoon avant diine ak bi diine ñëwee ba léegi nii ndax mu ngi ñuy nettali ni sa avant diine di ñëw mbokk yi bu dañoo suufeeloon jigéen lool ginaawaloon ko lool ba eggoon ci sax am ñoo xam ne bu ñu daanal doom du jigéen dañ daan dem di ko gas di suul nga xam ne am doom du jigéen gàcce la woon ci ñoom loolu day defe naa ni ku xam ni yàllaay joxe waaye xam ni yàllaay dogal defe naa ni danga denc si loolu ba set ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy dogal góor ak jigéen bu ñu àndee la say sosoo loolu yàlla borom bi subhanahu wa taala moo say def am pexeem wax subhanahu wa taala moo say def ay pexeem wax la muy doon wax yàlla borom bi subhanahu wa taala ci ak xereñam yahabu liman yasaau inaatahu wa yahabu liman yasaau dukura aw yuzawwijuhum dukurana wa inaata wa yaj'alu man yasaau aqima ci dogal bi yàlla borom bi subhanahu wa taala
yàlla ni mu séddalee dafa def ñoo xam ne si na ay jigéen kese la ñuy am ba adduna tukki duñ mas a am doom ju góor loolu am na fii ñàkkut si jataay bi koo xam ne ay doom yëpp yu jigéen leen te boo may tuut ca àdduna wa yahabu liman yashaa'u dhukuura am ñoo xam ne ay góor dong leen yàlla di may am na fii si jataay bi ñoo xam ne ay góor dong lañ am te amaana caatlu nañ aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasan am ñoo xam ne yàlla borom subhaanahu wa taala da leen defal ñoo am ay doom yu góor am doom yu jigéen am na fii ñoo xam ne am nañu ay doom yu góor am nañu ay doom yu jigéen ndeysaan ba ca gën a yéeme nag wa yaj'alu man yashaa'u aqiiman am na ñoo xam ne moom nattu ba daa dal seen kaw seen giiru dund duñu am doom kon ndegam yàlla nii la doxalee kon naka la nit di amee doom ju jigéen muy doon gàcce ci moom wala muy yaakaar ne ak gertu ginnaaw lay doon ci moom loola bu njëkkaan avant diine di ñëw loola moo nekkoon ci jamono waaye bi diine ñëwee dafa yëkkati jigéen aj ko jox ko place bu kawe ndax xam ngeen ni jigéen moom ci diine dañoo am place bu màgg a màgg ci diine bokk na ci place bi nga xam ne jigéen am na ko mooy sunu yaay Xadija bi nga xam ne bokk na ci jigéen ñi njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ni sax ci ay man-maneem ci ay doxinam ci ay defam ci la pexee ba nekk soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moomu nga xam ni dafa nekkoon jigéen bu tànneefu nekk jigéen bu ràññeeku nekk jigéen bu fës nekkoon jigéen boo xam ne ca Màkka jigéen bu ñëpp xamoon la ci ak dayoom ci am alalam ci am darajaam ba tey bokk na ci taxawaayu jigéen soxna si wax sunu yaay Xaayisa nga xam ne moom it taxawaayam ci diine jéggi na loolu nga xam jéggi na dayoo lool nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na banaan seen génn wàllu diine la ngeen ko jël si soxna su ndaw su xonq si mooy sunu yaay Xaayisa kon xam nga jigéen islam bi mu ñëwee dafa yëkkati jigéen teg ko ci kaw waaye jox ko ay wàccuwaay yu kaw a kaw yu kawe waaye jox ko ay daraja yu kawe xam naa liñ bëgg a yaatal du fi xaj. billahi minas saytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim من عظمة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك والله العظيم aaya yu am solo ñu koy ñaanal yàlla borom subhanahu wa taala def ko magum diine mu jàng aaya yu yéeme ni ma asaabaka min hasanatin fa min Allah وما أصابك من سيئة فمن نفسك yàlla borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy bàyyiloo xel ñu gën koo dénk ko sunu bopp yàlla borom subhanahu wa taala mi ngi ñu bàyyiloo xel ñu gën a wéeru ci moom mi ngi ñuy bàyyiloo xel sunu lépp di moom sunu yëngu ak sunu dal sunu nelaw sunu yeewu lépp di yàlla borom bi subhanahu wa taala moo la gën a neex boo ko defee ñun ñëpp ñuy tari di yegg ku ëpp aay yoo mokk rek yaay gën a kawe kër ci aljanna yonente bi yéen am na ñoo xam ne dañuy xool seen morom yi mel ne ay picc la ñuy seen ngir kawe bu ñu kawe ca kaw aljanna mbokk yi jàngal alquran fardu kifaaya xeet yëpp buñ ko defutoon ñëppay am bàkkaar ñi ci taxaw muy ñoom sëñ Maam Cerno ñii ñoo nu yóbbaale ñoo ñu te am bàkkaar mbokk yi ku la teggil bàkkaar rek taxaw la ca la nga waroon a taxaw am na foo ko war a taxaw sëriñ bi Cheikh Ahmad al Khadim ab jàngalekat la ko bi mu noppee jàngale xam amatul jot gi ñam doon jàngale loo day doxoon na seen digg lépp dawuñ bay dawuñ got sëñ Moussa Kay ne boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal nga ma sàkk ñuy bay di la jox di la defal tanu jigéen labat ku yëg la doo ko miin ca gàddu say mbir nga ne tuut mbaa nga ne boo mënuñ ko tax kooku noonu la mel borom Daaru Muxti mii nga xam ne mooy borom pénc mii
foofu la taxawoon ci téere ña ko doon jàngaleen namuñu woon dara féetee woon na leen fépp ba wuti woon dara ñooñu nag mbokk yi ñii yor téere bi ñoo leen doon Sëñ Tuubaa waxoon na ne bi xidmatil qur'ani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabil mawruus liggéeyal téere bi ak xadiis dañ lay donnoo mais bayyu bi fu wut sa xaalis bi ñu doon kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab sama ndam mooy alquran ak xadiis ak i teggin waaye du xaalis yi ñu gis muy oto yeeg kër yeeg kii du yëf yi mooy téere yàlla neewoon na moom cat da ko jàpp cat moom sëriñ bi ñu ne ko ba ci yow mu ne cat jàpp na li ma bëggoon mooy nekk sama dëkk bu sell ba di fa jàngale alquran ñu dox sama diggante ak moom ku ca nekk ak foo mën a nekk yaa ma ca nekkal kon ñu nekk téere bi di nekkal sëriñ mbokk yi moo tax li sëñ bi doon wax léegi jataay bi képp ku fi teew gis sëñ Maam Cerno taxawaay bu rëy bi muy taxaw ci daara ji ak xale yi tari ba defee bi ñu tari ak naala mu rëy wii nga xam ne moom la naal nga denc dara ji ko jëme ëllëg yaa ngi def erreur ndax kat buntub suñ borom la bu ubbeeku da ngay gaaw a def ci bala moo tëj te def ba def jeex nag def ci alquran moo ci gën ndax ñu ñëpp xam nañ ne def moom jiital ci sa bàmmeel te pële da ngay jiital sa bàmmeel boo sañoon boo demee muy lu am solo rawatina téebi yàlla bi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala moo ko wàcc yonent bi wax ne moom day ramu ëllëg yawmal xiyaam te ñoñam lay ramu ñuy ñoñam mooy ñi koy jàng ak ñi koy jàngale ak ñuy jàngul ak ñi leen di jàppale yonent bi nee na iqra'ul qur'aana fa innahu yaati yawmal qiyaamati shafii'an li ashaabihi kon nañu jàppaat bu baax a baax ci daara ji képp koo xam ne yàlla ma ne na la gan nga mën a tabax daara ji ba egg def képp koo xam ne tontu ciment nga man na nga ko yëkkati def képp koo xam ne saako ciment nga man na nga ko yëkkati def képp koo xam ne aw ñaar téeméer nga am yëkkati def waaye daal bu ci kenn mucc na ci ñëpp def seen alal def ci seenu ñàkk ndax bu ëllëgee bu ko suñ borom di fay moom mii ñun ñëpp lay woo képp ku defal saw ñàkk rek bokk nga ci liggéey boobee si Amadou ñu ngi jégalu bu baax a baax jotaay bi gàtt nga waaye kaddu teraanga la yaa ko doon wax léegi maa ngi ànd ak suñu waajur soxna Soda mu teewal fi suñ Maam Cerno Gueye nga xam ne moo mag ci njabootu suñ Fallou Gueye ak mboolem njabootu suñ Fallou gépp ñu ñëw fekk si suñu maam Serigne ak suñ Maam Cerno mi nga xam ne mooy borom daara ji yi nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. doon soñña nag jaare ko ci ay abyaat defe ko joon tëggekoon ci Bahrul Basit ma ni woon Maam Cerno mooy soññawaat daaraam ja ngir la mu naal nekkut lu ndaw alxuraan lay meññatal Sénégal Maam Cerno mooy soññawaat daaraam ja ngir la mu naal nekkut lu ndaw alxuraan lay meññatal Sénégal daa songu am mbir mu rëy moo xam ni si ku ko xam tàbbal ca saw ñaq ngir yàlla ak yónneen ba fi taal wallaahi téere borom bi waaju xel lu tëgëm luñ koy defal yaa nga cay jéem dëkk ca def ca alal xadis ba ne suñ borom téereem bi lay sippe nit laakin ca lay yëkkatee ay nit yu mat di kamaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni inna allaha yarfau bi hadha alkitaabi wa yadaxu bihi aaxarin moo tax ma ne xadis ba ne suñ borom téereem bi lay sippe nit laakin ca lay yëkkatee ay nit yu mat di kamaal kon maa ngi leeni xamal mboolem lu ngeen ca defoon def ngeen ko seen compte Wave aw yiw la kenn du ko laal kon maa ngi leeni xamal mboolem lu ngeen ca defoon def ngeen ko seen compte Wave aw yiw la kenn du ko laal jàngal wa nañ mi la buur wax kon nga futti ko waay nee nit amut lut la muy jëf gaa yi nañ jóge àll suñu boroom dafa wax ci suuratu nañ mi wa anna laysa lil insaani illa ma saa nit amut ludut la muy jëf moo tax ma ne jàngal wa nañ mi la buur wax kon nga futti ko waaye nee nit amul lut la muy jëf jot na nan jóge àll sab soñña mat na ma wax leen Cerno la mbébétoon daa bëgg daaraam ji doon luy ginni ndaw ñañu mbaal kon programme daara ji moom la ñuy tënk ci yeneen abyaat yi ci des doon daara joo xam ne day jàngal xaleel yi ñu mokkal alxuraan gëm ko xam maanaa yëllënt di faal maanaam day jàngal gone alxuraan ba ñu mokkal ñu wëlbatiku di leen jàngal xam-xam ndax alxuraan lu mu mokk te àndut ak xàmmee day mel ni carte mémoire boo ko dugalee ci taal mu lakk
doon daara joo xam ni day am ab majaalis yu ñuy jàngal xaleel yi ñu xam seen diine kenn du ko kaal. tajwiidu kaamil ba moo xam warsulam ya ca des riwaayatul afsu ak ahkaam ya neexe ni qaal. tajwiidu kaamil ba moo xam warsulam ya ca des riwaayatul afsu ak ahkaam ya neexe ni xaal. yaatal ci lislaam te dundal diine bam lawalaw yaatal ci lislaam te dundal diine bam lawalaw li leen ci fas yéene def ko li leen ci fas yéene def day daj kàpp wër Sénégal. yaatal ci lislaam te dundal diine bam lawalaw li leen ci fas yéene day daj kàpp wër Sénégal. fekke kon bu nu mayee nu fekk ko tal ko dañ koy sant bu baax ñaan mu may nu yàgg koo fekke di nuyu alaaji maam Thierno xalifa Serigne Cheikh Balla ak njaboot ga yëpp di nuyu sëñ Thierno Faye fettoo ak njaboot ga nuyoo yooyu yëpp ma teg ko ci loxo Baye Serigne Mbacke Ndiaye mii mu nuyul nu mbooleem waa dëkk bi ak waa gox bi ak ñi fi teew ñëpp ci ay kilifa ak foofu waay bàyyi koo rek nuyoo bi teg naa ko sa loxo Baye Serigne nga jotalal nu ko di leen jaajëfal bu baax ci jataay bi waxtu wi xat na dañuy daal di ñëw rek ci programme bi ni ñu ko fas yéene doxalee li ci des jox sunu soxna si nga xamante ni soxna Mambousa Jatara mu tari nu ay ayat Quran bokk ci ñi nga xam ni macha allah yàlla na yàlla doon leen a jàppale bu baax ndax concours yi ñuy def yëpp da cee bokk ràññee ko ci lool ànd ak sëriñ daaraam ñëw ci bis bi kon soxna Mambousa ñu ngi lay jaajëfal bu baax te di la soññi tey soññi bokk soxna yëpp ndax jigéen baax na góor baax na jigéen baax na sunu borom moom ba muy fay xoolul ku góor xoolul ku jigéen ku jëf lu baax rek la wax wa man ya'mal min saalihatin min zakarin aw unsaa kon nag dañ lay déglu nga ubbil ñu ci ayat Quran ya ñu barkeeloo ko soo ko fas yéene ñëw nag ci li des ci programme bi insha allahu taala. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان صدق الله العظيم. liggéey boobu ci kan la jógee say boo ko doon topp da ngay delluwaat ci soxna su tedd si nga xam ne moom la ñuy defal ndax ba muy tàmbali bis bi dañoo wax ni dara dajale gerte gu mu daan jeexaat bu kaamilu alxuraan bi àggee mu tàngal café séddale gerte googu ngir màggal def alxuraan tey nag loolu moo def ba nga xam ni moom moo jur lii kon dañuy xam ne alxuraan am na lu ñu joxoon loo xam ne tey mën nañu koo jàng ci bis bi te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni ni ngeen di jàng alxuraan ndax ëllëg yawmal qiyaama day ñëw ngir amu ay ñoom mooy iqra'u alxuraana fa innahu ya'ti yawmal qiyaamati shafii'an li ashaabihi waaye bu daan ñëw bu fekkee day ñëw nag ramu ñi ko daan jàng kon ñi ko daan liggéey nag ñu leen di def te soxna si tey ñu leen ba ëllëg yawmal qiyaama alxuraan di wër di ramu ay ñoom ba agsi ci moom loolu nañ ni du ko fa may kon am na lu mu ko defal loolu nag war nañ tey jàngee ndax moom daan màggal wàccu alxuraan ci baadee kon tey kan moo war a màggal fu ñu koy tàmbali wala kan moo war a màggal ñi ci nekk ngir am lii soxna si am tey loolu lu ci war a jàngee ñi di dégg loo xam naa ne waxtu bi xam na li ñu war bëgg a wax lépp pour ñu ko wax waaye kàddu yi sant lañu war a ak kàddu yi ñaan ñu ngi déglu ñëpp rek di ñaanal képp ku ñuy indi aajo yàlla yàlla fajal lool alxuraan yi kay jërëjëf sëñ Ibrahima Faye. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baal te di leen jéggi te jiite
bis la boo xam ne képp ku ci woo sa mbokkum jullit mu wuy si la te yàlla rek tax mu wuy si la war nga koo baalu àq te tàng na ca mbóoye na waaye dafa mel ni ñu ci bis bi lépp nag seenu baax rek la waaye man sama jëmm yëlloowut lii ma am tey yàlla sunu borom seede nañ de jàpp naa lii fi daje boo ko defoon fukki xaaj benn bi sax du fi daje laa jàpp ndax ne jamono ji mel kon nag bu ngeen bàyyee tàngaay wi ak mbóoye mi ak koor gi yëpp ñëw fekk sama ci bis bi ngir yàlla maa ngi leen di sant goo xam ni am na tàmbali waaye amutu yam sant gi nag dama cee tële moo tax sama waajur wi nga xam ne moom laay liggéeyal sama baay moom laay jox mu santal ma leen moom nag des na ko sant bu baax ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom te lii lépp moo ñu ci yar tàggat ñu ci nàmputal ñu ci bis bii bis la boo xam ne baa koy jëlee ci moom ngërëmam rek laa ki daan sàkku yaakaar naa ñaar fukki at ak benn ma koy def ci ren moom it yaakaar naa def na ko fukki at ak juróom benn wala ak juróom ñaar muy ginnaaw bi fi muy juróom wu jigéen bi bawoo di soxna Soda Faye mi nga xam ne moo ko daan amal at yu bare yoo xam ne kenn mënu ko takk moom mu nekkoon soxna su baax soxna su tedd soo xam ne alquran rek mu daan def saa bu kaamil bi di wàcc mu wut la mu am ci alal la màggale ko kaamil bi fonk gu mu ko fonkoon tax na ba mu génn àdduna wala ba mu demee ba xam ne ab diggam soreetu mu battale ko sama baay mii sama baay di ko def ba ma xam ni kat bis bii ñor na ko ma xam ni kat ngërëmam li may sàkku mën naa ko ci amee ma laaj ko ci ndigal mu jox ma ko ma di ko yaatal nii yëmatuma ci rek ci togg ndox yam daan def waaye bu dikkatee ñu ci yendoo jàng alquran ci ñaanal soxna si ren jii nag ma dolli ci xale yi ñu fi doon tari alquran ma def ko rek ngir bëgg a yaatal liggéeyu njàngale mi ñu nekk waaye def ko ngir bëgg a soññ waaye maa ngi sant ñëpp sama nijaay bopp yi maa ngi sant bu baax la wax dëgg yàlla ko féete maa ngi taxaw gi ma taxawu waaye nekk gi nekk ci xam-xam di ko dund rek maa ngi leen ciy sant wax dëgg yàlla man ngaa nekk leen li xam ko bëgg ko di ca dund waaye nag say kilifa ak say mbokk bu ñu ca nekkut bëgguñu ko na nga ko bëggee mën naa jafe ci yow nga wëyal ko waaye sama nijaay yàlla dogal na kenn ku nekk ci ñoom mën naa ni man mii de mën na maa jàng am naan xam-xam ci ñi ngi jëfe seen xam-xam waaye dañoo jël lépp teg ko nële di nga taxaw comme ni ngi suñu waajur yi war a taxaw kon maa ngi leen di sant bu baax di ci jiital sëriñ Mahmoudan Kare ak rakkam sëriñ Amar Kare ak sëriñ Xaadim ak ñëpp di sant mbooleem sëriñ yi fi teew yëpp te bu ñu tuddee sëriñ Mudu Mbàkke sant nañ ñëpp ak sëriñ Mahmoudan muallimul Qur'an yëpp ñu ngi leen di sant kenn disu waaye ñi ngi sant Majmahun Nurayni di daayira bi nekk Daaru Maan di daayira bu mag bii ci suba ba léegi ñi ngi fi waaye association bi nga xam ne Cheikh Sow moo ko jiite nekk Daaru Maan ba tey ñoom it teew nan daayira Mafatihul Bichri nga xam ni ñooy daayira daara ji ci kër gi ñoom itam maa ngi leen di sant bu baax bàyyiwuma kenn ñi ngi sant ñëpp mu mel ni waa rajo Daaru Muxti FM ñi ngi leen di sant Mamour Diom mii yor Touba Payenet site boobu da ci liggéey bu am solo te ñu koy sant bu baax te di ko gërëm maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa tey sama xol dafa sedd ba mënu maa wax tey dafa mel ni nag boo teewee si kilifa nag dafa mel ni say kàddu dafa war a nëbbu te sunu baay mi mooy sunu sëriñ mooy sunu wéyjur te moom la ñuy liggéeyee islaamu daayira nii maa ngi leen sant bu baax di daayira bu mag bi nekk Daarul Muxti nga xëy si borom daaru rek lay liggéey ak sëriñ Tuubaa sunu liggéey yëmalewuñ ko daaru waaye mboolem pàcc borom daaru mu yëpp sunu liggéey dem na fi ñu ànd ak man ngir borom daaru waaye ànd ak man ngir daayira bi kon na ngeen xam ni de lu ma daan ànd yéen ci daayira bi tey jii soññi waan ngeen ma ci nii ngeen ma defal mooy bàyyi ko dër ñëw ànd ak man liggéey bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon rek ma jox sama baay sa oustaz mu yeggaleel ma cant gi bu ko defee ñuy ñaan di déwén ak jàmm bu ko defee rek mu ne ko loolu jaaxal mu ne ko bu la noppee gis dañuy jàpp ni dara du wax day yàq sëriñ Tuubaa ni ko xalaat dañuy ñetti loolu mu ne ko bu ngeen noppee gis xaddu damm ko ñu ñetti loolu daane ko su may dem dama yóbbaale yàq bàyyi ngeen ko yàqale mu doon baat boo xam ne nag wax nga ni danga def sa affaire waaye wax bi am solo la Sëriñ Tuubaa di wax ne bu ma demee dinaa yóbbu yàq bàyyi fi yàqale kon yow li ñuy jàngale mooy li Sëriñ Tuubaa li ñu ñaan borom ba mu defal ko ci njabootam defal ko ci taalibeem yi du yàq bu mukk ku ne ci biir nag di yàq ak yàqale moo la cee fekk kon yàlla mosul yàlla mooy ci yàqale
Cheikh Ibrahima Faty bu baax ma danaa wax ni ba ko Sëriñ Tuubaa nee ma bëgg ñu ñaanal la ko mu ne ko lu sol borom dogal mu neex na borom daal ci boobu lay yor kon taalibe day nangoo dogal yàlla taalibe day nangoo jaamu yàlla taalibe day nangoo benn kuréel morom taalibe tey jàppale sa morom taalibe ci moo nekk yow ma laaj tam ne ko naf si Sëriñ Tuubaa moo ko wax bis dina ñëw kat boo xam ne nii dañuy cër yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.